ko bés bi may doon jox lenge yi Alioune Sarr doon ma ko doon jox ci stade Léopold Sédar Senghor boobu xam nga nit ñi dañ doon ñëw di wax waaye boobu dama tiitoon ndaxte dama yoon ne Alioune Sarr neexut a remplacé 26 ans kooku téye lamb Sénégal ñu ne tey Bira Sène la koy jox mu ñëw dama koy jox man keroog tiitoon naa jaaxle waaye nag ma gëm yàlla ne man comme moo ko yoroon te muy suma mag te ba mu déparé 1994 yor CNG ma yor Kaolack CDG kon am naa yaqin ne war naa mun a puus sama wàll ci làmb pour développer suñu réew Alioune Sarr nag su ma ko tuddee rek damay xaw a xuus ndaxte nag làmb ji daf ko yóbbu ci niveau boo xam ne dafa jéggi dayoo ndax ko moo ko impulsé indi mobilisation bi indi effectivement la popularité kooku moo nekk suma mentor li ma doon def nii yëpp saa bëggee daal rek sama xel dem ci man ma ne ah non naa poussé nii loolu naa ko delloo njëkkul di ko gërëm di ko sant naa gërëm sant également ministre yi nga xam ne amoon naa seen confiance jox ma liggéey surtout le ministre Matar Ba moom mu njëkk a woo ne ma kaay téel ma CNG bi kon kooku amee naa ko njukkal delloo njukkal également yenn ministre yi fi jaar Yankhoba Diattara moom tamit jox na ma lenge yi waaye nag naa gën a gërëm madame le ministre Khady Diène Gaye ndaxte moom ba muy doog a ñëw rek mënoon na yegg si ne ma kii dama koy changé ndaxte amoon na possibilité bi mais defu ko mu ànd ak man juróom-ñaari weer may doxal mais ba mu jotee ba mu gisee ne heure bi jot na mu def li mu def kon nag dama koy gërëm di ko sant di gërëm di sant son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di gërëm également sant son premier ministre monsieur Ousmane Sonko loolu duñ ko fàtte Sénégal réew la boo xam ne jàmm rek mu fi nekk leneen li may bëgg a delloo rek mooy am na fu fekkoon làmb ji nag lépp ma teewul waaye am na ay jéego yuñ ci def waxtu yi làmb ji tas ak également la récurrence et la fréquence des combats ñu accéléré ko làmb yi bëri ay combats loolu def nañ ko ñëw également gën a fexe ba ñu ñoŋal tey moytu certificat médicaux yi nga xam ne dafay bari bu combat jege see également am rigueur ci règlement bi sport bu amul rigueur amul règlement du dem du sori loolu taxawoon nañ ci également tey loolu foog naa am nañ ci réussite appréciation ne mën nañoo différent mais loolu amul solo li am solo mooy lamb ji am fu ko jëlee am na fu ñu ko indi ndaxte man maa ngi dégg ay téléphone ay messages yoo xam ne ñu ngi am mbégte ci sama magistère waaye naa gërëm nag presse bi yéen kenn du yéen ndaxte ba may départ dama woon ne man ak yéen ba ma fiy jógee muy TV bañ ma installé laa ko wax tey nag maa ngi fiy jógee yéen a ngi taxaw encore kon yéen ay góor ngeen yàlla na leen yàlla may développement fu ngeen bëgg a dem yàlla na leen fa yàlla yóbbu ba ngeen ba wees seen jox ma gërëmaat amateurs yi gërëm promoteurs yi gërëm également managers yi école de lutte yi gërëm comment ça s'appelle encore waa ANES les entraîneurs gërëm sama mbokki bopp gërëm sama famille gërëm sama soxna vraiment ndaxte muñal na ma lu bare di gërëmaat encore le CNG comité directeur bi gërëm le bureau ndaxte ñun ak ñoom ñoo doon réunion chaque lundi fii di wax di wérante ci affaire loolu yëpp pour lu baaxal làmb ak lu jëmal làmb kanam tey yàlla def na nag Malick Ngom moo ñëw yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla dimbali yàlla na ko yàlla may ndam ci yenu bees bii maa ngi moom la woon Kaolack ma yor ko fa muy arbitre ba noonu la ñëw Dakar
ma defal ko ab këyit mu ñëw continuer fi arbitrage am ba gis nga tey jii nii mu ñëw ba mun na yenu CNG kon kooku yàlla na ko yàlla may ndam léegi Bira Sène mooy ancien président du CNG de lutte Malick Ngom mooy nouveau président du CNG de lutte loolu ñu nangu ko it di ko ñaan leneen li mooy que nañ toog rek te nangu li yàlla dogal lépp loo xam ne ministre des sports def na ko ci wàllu CNG rek ay prérogative am la ay prérogative am la te noonu la réew mi demee it bés bii sama xel demoon na ci bañ may installé xamoon naa bés dana ñëw it danaa joxe lenge yi keneen jël kon lii bettu ma mais damay santaat yàlla maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp ci lii ngeen xam ne moo tax ngeen ñëw fii. mais Malick Ngom actuellement nii mooy le nouveau président CNG tey boo amoon kàddu yoo koy dénk ci bopp CNG bi li mu war a moytu ak li mu war a gën a saxal ci wàllu liggéeyam lan lay doon. oh Malick xam nga milieu xam nga su nekkoon gan. ñu mën a wax mais du gan ci milieu bi. du gan ci milieu bi nag xam na li mu war a moytu xam na it fa mu war a teg tànkam xam na chantier bi lan moo ci taxaw loo xam ne effectivement moom ci la war a commencer béy waaram xam na ko ndaxte nit ki boo toogee benn man damaa yor lii xam nga fa ngay njëkk a teg sa tànk wóolu naa Malick Ngom maa ngi koy ñaanal yàlla dimbali ko ci waar wi mu xam rek ne mbir mi yombul ak lu làmb yombul waaw CNG bi tam oyoful lu diis na mais yàlla na ko yàlla oyofalal loolu am solo la alors loolu laa bëggoon wax. jërëjëf leen di gërëmaat leen di santaat. jërëjëf merci beaucoup. macha allah jërëjëf président.